asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe ñu baaxoo topp seen YouTube Ëttu Xam-Xam ñu ñëwaat ak yéen ci épisode juróomeel bi ci li nga xam ne mooy mujibaatu Ramadan ñu ngi yemale woon suñu kàddu ci ibaadaat fi Ramadan, maanaam nan la ñuy jaamoo ci biir weeru Ramadan. ci biir weeru Ramadan yi nag ci biir ibaadaat yi bokk na ci almuhaafasatu ala siyaami, maanaam fexe ba wattu koor gi yépp, maanaam nga woor weeru koor wi ba mu egg, nga di ci taxawal wal xiyaamu bi nga di ci taxawal ay julli. amma faraa'id yi nag ñu moom bu dul weeru koor, waaye nag ñu boole ci tamit nawaafil yi nga xam ne dañ ko war di taxawal ci guddi weeru koor, guddi gu jot. loolu tamit bokk na ci ibaadaat yi. bokk na tamit ci ibaadaat yi fii ci Ramadan xiraatul Qur'an, maanaam ñuy jàng alxuraan lu bari ci bëccëgu weeru koor. ñi ngi wax ni sax boo ko mënoon di ko def taqsim, maanaam fanweeri xaaj yépp nga taqsim ko bis bu set nga jàng benn, bu weeru koor wi di jeex fekk mu nga daal di tëj kaamil bi. loolu tamit bokk na ci li nga xam ne ci fadaa'ilu Ramadan la bokk. leneen li ci des nag mooy ñu moytandiku ci ay bàkkaar. nañu moytandikoo bàkkaar dinañ leen ko defal ay tabyinaat épisode bii di ñëw, ñu juróom-benneel épisode bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.